maa ngi ciy waxtaan ak Hadj Mansour bu Serigne Moustapha bi mu fi ñëwee ma ni ko lu ngeen tëral bu leen ko yàkkamti ndax liggéeyu diine kenn du ko yàkkamti mu ni ma am nañ ci leçon bu doy ndax fële ca Makka fa yonent ba rëddoon ba léegi kenn àggu ci te yitteem la woon nag mu ni ma waaye ba léegi kenn àggu ci ma xam ni kon nag rekkit ba jee xeeb sunu kàddu baax na waaw te maa ngi koy waxtaan ak gan gu ma am gu jóge foofa mu ni ma soo fa ñëwee doo ko xàmmee ndax liggéey yañ fa liggéey ma ni ko dëgg la waaye bàyyil xel ñaari yëf méditation bokkul ak émerveillement ma ni ko méditation moo am priorité ma ni ko mais émerveillement yonent bi tudd ko mukk waaw ne kon nu yem Paris ah waaw kon nu yem Paris mbaa Londres waaye yonent bi méditation la jox